بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله إن شاء الله جاء بني أبيتي آية من سورة ياسين muy ay ñaar fanweer ak juróom fanweer ak ñeent jàpp fanweer ak juróom ci suratu Yaasin borom bi subhanahu wa taala li ñuy wax ci aaya mooy am na kéemtaan gu rëy rëy boo xam ne yàlla wàcce na ko ci kaw suuf ñi ngi koy dund nag ñi ngi koy gis ñi ngi koy dégg waaye ñu bari ci ñun duñ ci dee bàyyi suñu xel ngir dañ koo miin a gis doomu aadama lu mu miin rek bu yàggee mu ñàkk solo ci moom dootu ko jàppee muy dara waaye kéemtaan gu rëy la goo xam ne nii ku xam fa mu jaar ba yegg si ñun di nga xam ne kéemtaan la yàlla mi ne wa ayatun lahumul ardu الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون يعني وآية لهم كيمتان لنيال دوم آدم موي نيت أك جنة لان موي كيمتان نيال نيت أك جنة al ardul mayta mooy suuf si nga xam ne dafa dee yaa ne ahyaynaaha dundal naa ko man yàlla suuf si dee mooy suuf su wow soo xam ne mi ngi wow tooyut ñaareel bi itam mi ngi kii dara saxut ci kaw suuf si yaa ne suuf su dee soosu noonu man yàlla maa ko dundal wa akhrajna minha habba ma génn ci pepp buñ ko waxee fii muy lépp lu ñuy dundee loo xam ne mën nañ koy denc lépp lu ñuy dundee loo xam ne mën nañ koy denc loolu xabba la ndax ceeb la wala dugub la wala mboq la wala saaño la wala lu mën a doon ci loolu xabba lañ koy tuddee yàlla ne man maa ko génne ci suuf man yàlla fa minhu yaakuluuna yàlla ne ci suuf soos ngeen di lekk ci ngeen di dundee ci pepp moom kon ci ngeen di dundee yéen doomu aadama yi wa ja'alna fiha jannatin min naqiil yàlla ne bokk na ci li ma leen defal ci suuf ay tooli tàndarma wa anaab ak ay tooli raisin wa fajjarna fiha min al uyun ma génne leen lu bëree bëri ci xeeti ndox yoo xam ne ñuy génne ci suuf li yakulu min samarihi ngir ngeen lekk ci meññentim suuf mi wa ma amilathu aydihim su fekkee ñi wax ne maaw mawsul la mooy li yakuloo min samarihi ngir ñi lekk ci meññentam suuf ñoom doomu aadama wa ma amilatu aydihim ak li nga xam ne seen loxo moo ko def ci mbayteef moomu doomu aadama yi ñoo ko ji ñoo ko bay ak seen loxo génne ñax mi bu ñoree ñoo koy góob ñoo koy bojj ñoo koy togg am na ñu wax ne wa ma amilatu aydihim maaw mawsul la te kon liñ ci na mooy li ak li nga xam ne yéen a ko liggéey seen loxo ci mbayteef moom am nañu ne maaw naf yi la wa maa amilatu aydihim te defu leen ci dara man yàlla maa leen génneel mbayteef moomu ngeen di ci dund te defu leen ci dara man yàlla maa ko saxal maa ko ñoral ba mu kii ngeen jël lekk mooy wa maa amilatu aydihim yàlla tekki ne afala tashkuruuna aw afala yashkuruuna xanaa duñu delloo yàlla njukkal ñoom doomu aadama yi ndax bu ñu xamee fi yàlla jaar ak li doomu aadama yi dundee fi yàlla jaar ak moom ba mu ñor fi yàlla jaar ak moom ba mu nekk ñam buñ mën a lekk buñ ko xalaatee dëgg danañ xam ne yàlla borom bu mat borom la te borom bu am yërmande la te borom bu xam li muy def la moo tax ni mu ubbee aay daf ne wa ayatul lahum yàlla ne kéemtaan la kéemtaan gu réy te li lay xamal ne kéemtaan la ci beneen aaya yàlla daf ko waxee wax boo xam ne daf na ngeen ko xool te bàyyi xel ni ngeen di xool mooy fal yansuril insaanu ila taami doomu aadama nag xool ñam muy lekk nii yaa ne anna sababana al maa sabba man maa sotti am ndox lu ci topp
summa shaqqaqna al arda shaqqa yàlla na ma xar suuf si fa ambatna fiha habba ma saxal ci pepp li ci topp ma saxal ci habban wa inaban wa qotban wa zeytunan wa naxla yooyu yëpp nekk ay xeeti gàncax xeeti fruits yoo xam ne dañ koy dundee ci kaw suuf si yàlla na muy leen mataan lakum wa li an'amikum muy seen dund yéen doomu aadama yi ak seen jur gi boo xoolee xari ci dañuy lekk nag ci dañuy lekk mbaam yi ci dañuy lekk gëlëm yi ci dañuy lekk xar yeeg bëy ci dañuy lekk ganaar yeeg kanaar yëpp ci dañuy lekk ci pepp yi sax ci kaw suuf noonu yàlla daf ne fal yansuril insaanu ila taami doomu aadama na xool ñamam bii muy lekk mburu mi nga dem jënd ci bitig bi ñëw tee mburu mi de lekk xam naa ne ku la waxoon ne mburu kenn doo ko lekk mukk te bàyyiloo ko deferoo ko ba mel nii ñu bëri ñun dootuñ lekk mburu ndax mburu balaa mooy yëg sa loxo coono bu ci borom daj ki ci gën a néew coono mooy boulangerie bi lakkatu mburu bi te kooku rek coono yum ci daj ku la ko bëggoon daj la yow ne la boo ko deful doo lekk mburu bu sax yaa bu neex yaa dootoo lekkati mburu fu ceeb jaar ba yegg si ci yow ku la waxoon ne ceeb boo baylul sa bopp defaraloo ko sa bopp dootoo lekk ceeb ñu bëri ñun dañ bàyyi lekk ceeb ndax mbay mi ci coono ba nekk ca mbay ma góob ba ak bojj ba ak soq ba ak sewet ba waxuma la ak coono bu ci jigéen ñi sonn ci waañ bi loolu dong fekk na moom la ñu bëri ñun dinañ bàyyi lekk ceeb moo tax yàlla daf na doomu aadama na xool li muy lekk fal yansuril insaanu ila taami wax nañu moom li mu def yëpp man maa sotti ndox mi waaye ndox mi rek bu ko yàlla sotti woon te waxut ak suuf dara du ñor yaa ne man maa sotti ndox mi jox suuf ndigal ne ko xaral pepp am fu mu jaar ba génn summa shaqqaqna al arda shaqqa ma xar suuf si pepp mën a génn fa ambatna fiha habba ma génn ci pepp mu génn wa inaban wa naxlan wa zeytunan wa naxlan wa qadban wa zeytunan wa naxlan wa xadaaiqa xulba mooy bépp ñax yu rabi da lekk ci àll bi loolu mooy xadaaiqa xulba yàlla ne loolu mooy mataan lakum wa li an'aamikum mooy seen dund yéen doomu aadama yi xam nga yàlla boo xoolee ni waxut ne sax mooy li mooy waaye def ne mataan lakum xam nga ne mataa mooy ma nit ki booy tukki li ngay yóbbaloo yàlla daf ñu bëgg a woon ci àddina ne àddina maanaam ci tukki ngeen nekk rek saako maalo yi ñu la fi jox ceeb bu ñu la fi jox yooyu yëpp maanaam sërite booy yóbbaloo pour tukki mi rek la ab diir bu gàtt nga soxla ceeb ak diw wala mburu rek léegi tey dootoo ko soxlawaat diir bi nga nekkee ci àddina dong nga soxla ceeb ak diw waaye bis boo duggee bàmmeel rek soxlaatu la ceeb ak diw soxlaatu la mburu soxlaatu la dugub ak leneen moo tax mataa la ko tuddee mi ne mataa lakum wa li an'aamikum loolu la ko yàlla tuddee rek di séem nu mu wax foofu ci sourate Nazi'aat moom la wax fii nii wa ayatun lahum yàlla ne kéemtaan gu rëy la al ardul mayta suuf si dee sii nii ahyaynaaha dundal naa ko man yàlla wa axrajnaa minhaa ma génn ci pepp mii nii ma génn fa minhu yakuluuna pepp moom ngeen di dundee pepp moom ngeen di dundee yàlla ne wa ja'alnaa fiihaa jannaatin min naxiil wa a'naab maa ci def bépp xeetu fruits wala lëjum maa ko saxal ci kaw suuf si wa fajjarnaa fiihaa min al uyuun ndox yi ngeen gis ko géej yeeg dex yeeg sew ne yëpp yàlla ne maa xar suuf ma def ci ndox moomu noonu am ndox yoo xam ne nii benn bu nekk ak la mooy liggéey ci xeeti ndox yooyu noonu yàlla ne li yakulu min samari ngir ñoom doomu aadama yi ñiy lekk ci meññenteem moom da génnee ci kaw suuf wa maa amilatu aydihim comme ni ma leen fa wax léegi bu la neex nga firee ko ci ñaar am na borom nga xam ne maa moomu maaw nafi la loolu nag boo ko neex na lool ci maanaa yaa ne lii yëpp maa leen ko defee wa maa amilatu aydihim te defu leen ci dara ngeen ci deful man maa sotti ndox maa saxal mu génn maa màggal maa ñoral lépp maa ko def muy mataan lakum garab mango bi nga téem de lekk loo ci def pomme bi ngay lekk banaana bi orange bi loo ci def dara nga ci deful yaa ne loolu yëpp maa ko def wa maa amilatu aydihim te defu leen ci dara afalaa yashkuruun xanaa du ngeen ma delloo njukkal man yàlla delloo njukkal yàlla mooy lan fexe ba suñ ko lekkee ñi resal ko ci jaamu yàlla loolu mooy delloo ci yàlla njukkal waaye bañ koy resal ci mooy yàlla loolu mooy ñàkk a delloo yàlla njukkal waxoon nañ ne baatab shukuru li opposite ak moom mooy kufru shukuru du cant de du sant de déedéet du sant maanaam sant loolu moom kenn du ko def kenn ku dul yàlla alhamdulillah yàlla dong dañuy sant ama shukuru moom danañ ko def nit danañ ko def yàlla mooy képp ko defee teraanga rek nga delloo ko njukkal loolu mooy shukuru moo tax yàlla toujours bu koy wax daf koy méngale ak kufru imma shakiran wa imma kafora benn ngeen delloo yàlla njukkal wala ngeen weddi xéwali yàlla yi rek mooy weddi xéwali yàlla loolu moo opposite ak moom moom la Iblis waxoon yàlla ne ko
summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirina li ëpp ci doomu aadama loo mën a def ci xéwal duñ ne delloo njukkal yow yàlla mooy dañuy jëfandikoo xéwal yàlla gi ba pare dem di ko mooyee yàlla maanaam yàlla ma am suufam joxaloo ci tabaxee kër nga tabax kër ga pare di ko mooyee yàlla yàlla jox ñu courant ñi koy jëfandikoo ci mooy yàlla yàlla jox ñi xel ñi koy jëfandikoo ci mooy yàlla loolu mooy ñàkk a dellu loolu la Iblis waxoon yàlla ne ko wala tajidu aktharahum shakirina li ëpp ci nit ñi loo mën a def duñ ne delloo njukkal yàlla loolu la yàlla wax ci benn aaya ne su ngeen mënoon delloo njukkal nag ma dool leen ndax nit ki bu la defalee teraanga nga ne ko jërëjëf day sawar ëllëg mu defal àlla leneen yàlla la in shakartum la azidannakum su ma leen defee teraanga ngeen ma jërëjëf yàlla dana ma sawarloo ëllëg ma yokk teraanga jooju noonu waaye su ma leen defee teraanga waxu leen ma jërëjëf man yàlla man nay tax du ma sawar te defalee ànd teraanga de kon aaya bii nii aaya bu jara xalaat la kenn ku nekk ci ñun yaa ngi lekk yaa ngi naan lépp loo man di lekk lëjum la fruit su la ñam la way lekk yàlla mi ne xalaatal loolu fan la jaar ba yegg si ci yow ak effort yi kan moo ci nekk buru dara sax xoolal li nga njëkk a lekk meew mi sa yaay muy génn sa weenu yaay nga di ko nàmp xalaatal fan la yàlla jaar ak moom te li ci gën a yéeme bis boo dagoon sa weenu yaay doo gis meew ki deret moo fay génne waaye soo nàmpee meew génn di nga xam ne yàlla am na lu la préparé foofu noonu ba ngay nekk sa biiru yaay booba loxol bàyyi yeggul fa loxol yaay nekkul fa loxol sëriñ yeggul fa loxol docteur yeggul fa yow yàlla kese boo feebaree moo lay jàppale boo xiifee moo lay jox loo lekk soo maree moo lay jox nga naan ba nga génn ci àddina na yàlla nekkoon yow démb sa biiru yaay ba nga génn ci àddina noonu lay nekkee yow ci àddina ba baa ngay génne àddina soo nekkee ci bàmmeel itam yaa ngi moom la de waaw soo nekkee ci bàmmeel yaa ngi moom la ñaari place yi la moom kenn nekkut fa ci biiru yaay ak ci bàmmeel yaa yàlla dong la amaa fii ci àddina nag yàlla mooy joxe waaye li muy joxe am na ci ñu ngi koy jaarale ñooñu nag yàlla bëgg na boo jaaralee ci ñoom boobu yegg si ñëw ci yow nga ne leen jërëjëf loolu yéen di sansa waxoon ne man lam yashkuri naasa laa yashkurillaaha ku dul gërëm nit ñi doo gërëm yàlla waaw bu la yàlla joxalee xéewal goo xam ne mu ngi ko jaaralee ci say waajur wala jaarale ko ci ku mu ko mën a jaarale ne ko jërëjëf aayut sa jabar bu toogee tegal la ne ko jërëjëf bu neexee bu naqadee ne ko jërëjëf ndax lu mu boni bon sonn na ci waaw boo demee ci kër gi jox la góoxu ndox ne la naanal boo naayee neel jërëjëf jazaakallaahu xayran loolu du ko wàññi dara te dana ko gën sawar loo ëllëg sa jabar bu toogee yàkkal la tegal la nga ne ko jërëjëf kontaan naa ci donte du dëgg sax loolu bokk na ci fenn yi yónni sax wax ne dagan na donte neexut sax waaye ne ko alhamdulilah ceeb bi neex na rek dana tax ëllëg mu gën a sawar def ay effort tuuti pour ceeb bi gën a tane loolu mooy ngeen di gërëm nit ñi di gërëm yàlla kon si aaya boobu lay wax ne jar nañu koy xalaat bu baax a baax ci lépp lu ñuy jëfandikoo ci xeeti ñam wala naan nañ xool fan la yàlla jaar ak ñun ba loolu jot yegg si sunu loxo ak effort yi ci yàlla def yëpp dañu xam ne yàlla yelloon na ci jërëjëf ci sunu dars bi ñu nekkoon nii muy Sulamul Usul bi ñi ngi tolloon ci buntu bi nga xam ne moo àllif rahmatulah daf koo andi da ci wax melokaani da ci wax moyen yi nga xam ne lañ moom lañ mën a ci lañ mën a jaar pour xam yàlla awalan wax nañu bu ci jiitu mooy xam yàlla ci jëmmam loolu am na luñ ci wax ñaareel mooy xam yàlla ci ay turam ba buñ ko soxlaa man koy woo ñetteel ba mooy xam melokaanu yàlla ba fuñ ko gis bañ koy jaawale ak keneen wala fuñ gisee keneen ñeneen ñi kii yàlla la ñi xam ne wax jooju taxawul fenn ku loolu di yàlla ndax dañuy gis melokaan yi uuteeg melokaanu yàlla ci moom melokaan yi am na ñu ci jàngoon yaakaar naa yéen a ngi koy fàttale ko de man moo jiitu ci melokaan yi ñu jàngoon Ousmane dafa mooy bu njëkk al-uluw wax nañ ne mooy melokaan bi jiitu mu àll fi andi ko ci melokaanu yàlla yi kon lépp loo xam ne koyewut dañ xam ne du yàlla lépp lu ñuy gis fii ci kaw suuf dañ xam ne du yàlla yàlla dafa bokk ci melokaanam yi al-uluw te uluw loolu sifatu zaat la ci yàlla melokaanu jëmm la yàlla dafa tëqoo ak kowe moo tax bu li ngeen di gis yëpp muy wax man yàlla maa wàcce warsak man yàlla maa wàcce xam-xam man yàlla maa wàcce alxuraan wàccee rek lay doon lu muy tegtale mooy kay wàcce mu nga ca kaw bu ñaareel bi ci melokaan lu mooy lan aleen bu mag ñaareel bi ci melokaan mooy lan mooy lan aleen bu ndaw mooy yàlla jege gum ñu jege doo xam nga luy jege yàlla jege gumu jege doomu aadama yi
ci xam-xamam ak ndimbalam waaye du ci jëmmam moom lu kowe la waaye nag ku jege doomu aadama yi la waxoon nañ ne yàlla ne wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid yàlla ku jege doomu aadama yi la ñetteel melokaan bokk na ci mooy lan mooy yàlla ànd gi mu ànd ak mbindeefam yi woo maakum ayna maa kuntum al maiya loolu melokaan la ci yàlla waaye maiya goo xam ne ilmiya la ak nasriya lu mel noonu mooy ànd gi mu ànd ak doomu aadama yi wala mbindeef yi ci xam-xamam ak jàppaleem ak ndimbalam waaye du jëmmi yàlla moom nekkul fii ci kaw suuf bay ànd ak mbindeefam yi bokk na ci itam ak ban ci melokaan yàlla yi allo mooy dund wax nañu yokk na ci melokaan yàlla alxayaatu mooy dund goo xam ne nii ñàkk masut koy gaar te du ko mas di gaar dund goo xam ne nii wére di masut koy gaar te dee du ko gaar dee du ko gaar wére di du ko gaar dara du ko gaar yàlla day dund bokk na ci melokaan yàlla yi alxayyu ak qayyum yooyu wax bokk na ci foo xam ne melokaan la ci yàlla bokk na ci melokaan yàlla ñu fi waxoon itam alxalq yàlla mooy ki bind ku dut yàlla defaroo dara mbindeef lu ñu man doomu aadama yi nga gis lépp lu ne ci kaw suuf ñu ne diw ko defer gi liñ ci ne mooy diw moo ko discover waaye mobile bi sax yàlla moo ko defer doomu aadama yi dañ ko discover waaye yàlla mooy ko defer yére bii ñu sol yàlla mooy ko defer waaye doomu aadama yi ñoo ko discover nii rek génne ko jël ay matériel yi leen yàlla jox ñu boole ko rek muy yére waaye yàlla mooy ko defer loolu dafa bokk ci li nit ñi war a gëm mooy yàlla moom mooy ki bind yàlla wax na ci alquran wallahu xalaqakum wa ma taamaluuna maa leen bind yéen ak li ngeen di jëf yi fi jëfi doomu aadama yi sax mbindeef la ci mbindeef yàlla yi kon bokk na ci melokaanu yàlla yi bind yàlla dong mooy ki bind bokk na ci melokaan yàlla yañ fi jàngoon al irada yàlla fa am coobare yàlla na faalun lima yurid bokk na ci melokaanu yàlla al xukmu yàlla day atte boo xam ne ni moom yàlla ne laa muaqiba li hukmi su ma ne noonu la rek noonu la kenn dootu ci teg baat te kenn moo ci dara yaakaar naa foofu lañ taxawoon ci melokaan yi la ca topp mooy yi muy wax si nii bokk na ci melokaan yàlla ñuy waxoon mooy yàlla dafa am lu ñuy tuddee al machiatu machia nag bokk rek irada yàlla jëfandikoo ne ñaari ci alquran wa ma tashauna illa an yasha allahu rabbul alamin jëfandikoo ne irada ay baat yu jegewante waaye baat yu uutee la maanaam irada ak machia am nañ différent dafa bokk ci melokaani yàlla yi al machia mooy ne luy am daf koy neex mu am su ko neexu du am lépp lu neex doo lépp loo xam ne itam yàlla wax na ci alquran wax ak nit ak jinne ne leen fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur ku mu neex nga gëm ku mu neex nga weddi waaye nag yàlla ne maanaam machiatu boobu mu jox mbindeef yi taabia li machiatillahi day topp coobareeb yàlla moom la wax na maa tashaa'uuna illaa an yashaa allahu rabbul alamin kon loolu itam bokk na ci li nit ñi war a xam ne am na machia bu leen yàlla jox ñi mën a tànnal seen bopp mbaax wala mbon waaye na fekk nag loolu itam mu neex yàlla moom la moo alif da wax fa man yasha waffaqahu bi fadli wa man yasha adallahu bi adli nee na yàlla ku ko soob mu jàppale la nga baax ku ko soobut mu seetaan la nga bon ku ko soobut mu seetaan la nga bon seetaan ak yàlla mooy bàyyil ak sa bopp jàppale ak yàlla yàlla kum na ma baaxal am na moyen yi mu lay jox pour nga baaxee ci moyen yooyu ba ca jiitu mooy jëfandikoo xel yàlla kum na ma dimbale nga baax am na moyen yi mu lay jox yooyu jaar ba ca jiitu mooy jëfandikoo xel ñaareelu mooy jàng xam-xamu diine ñetteel ba mooy am àndandoor yi baax ñett yi moom képp ko yàlla dimbalee rek moom na nga baax képp koo gis mu bon xamal na jëfandikoo xelam lépp loo gis nit nekk ci mbon loolu nit ki boo doon waxtaan ak xelam xel du nangoo jël loolu xel su wéree loolu Ibnu Taymiya da wax ne xel mu wér du uteeg nas bu wér nas mooy yaxu alquran ak sunna xel su wéree lu mu xalaat rek day dëppoo ak alquran ak sunna waaye su fekkee xel dafa feebar wala wérut waaye borom jëfandikoo ko ci lu mu ko war a jëfandikoo toujours day ñëw de maanaam def contradiction ak alquran ak sunna ba alquran nii la moom mu gisee ne ba alquran ne la moom mu gisee ne xel su wéree du uuteeg mukk alquran ak sunna moo tax yéen moom su ngeen woo jàpp ko képp ku ngeen gis muy xalaat wala toujours mu fonk jàng wala toujours muy am anandoor yu baax xam ne ni kii ci lu mën a nekk yàgg-yàgg dina baax yàgg-yàgg dina baax ñi nga gis ñu bon ñëpp
bokk na ci li leen yóbboo ak mbon ñàkk a jëfandikoo seen xel ndax dafa am yoo xam ne nii xel mënul nango lépp yàlla nga wala mu jox la wirde nga dugg ci ne bi wirde benn weer ñaari génn mee la yàlla nga xam nga loolu xel nanguwul ko waaye xam nga nit bu dee bay gëm loolu lu muy tekki mooy xel mi nekk di use xelam am na yoo xam ne bu ko nit mën a gëm wala benn waaye nelaw rek yeewu ne la démb gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma jox wirde da nga wir loolu yëfi nit boo gisee nit da ko nam boo gisee nit di mën a gëm loolu xelam moo fa nekkatul waaye nit bu fa xelam nekkee am na yoo xam ne doo ko mën a gëm mukk xam nga ne comme naxaate yi ngeen gis nii léegi nga deelee man ma ñëw ànd ak ay gaay kaa ñi defal la fi daaw sa mbokk mi bu ñu ko defee bu dee doo dugg aljana foog nga loolu xel mën na koy nangu yow nga dee nit ñi dajale la fii ay bismillah rahmaan jàngal la ko rek ñëw loolu mën na laa dugg aljana su fekkee loolu li mën na ko lu ñu sansam doon rey boppam ci jihaad ci julli ci koor ci maam ci jaamu yàlla yu doon def kon lu ci doon sonal boppam du toog ba dee ñëw rek ñu defal ko ay bismillah rahmaan mu dem dugg aljana wala mu toog ba dee rek saaba yi daje nañ ko wàccal kaay mu dem dugg aljana ak bu loolu mu yomb di nit ñee dof lu rek waaye seen xel nanguwut a jël yooyu moo tax bis bu ngeen gisee nit koo xam ne moom di xalaat xam na ne kenn mënta fexe ba mu baax nit bu ko yàlla na ma dimbali mu baax am na ñu ko yàlla lay jox yu la ca jiitu mooy jëfandikoo sam xel la xalaat bu baax a baax ci liñ day wax ak li ngay gis ñaareel ba ca des mooy nga nangoo jàng ñetteel ba ca des ngay ànd ak ñu baax ni ñett yi ko yàlla jox la di nga baax loolu moom naan faman yasha waffaqahu bi fadli yàlla ku ko neex mu jàppale la nga baax waaye am na moyen yi mu lay jox bon la ca jiitu mooy jëfandikoo am xel yàlla ku ko neex mu bàyyi la ak sa bopp du jëm ci yow dara mooy ne ni ki doo xalaat dara luñ la wax rek nga ne loolu kay mën na nekk luñ wax rek nga ne waaw mën na nekk kay waaw am na nit ñoo xam ne loo wax rek ñu ne waaw bu leen di weddi dafa fees tepp ci alxuraan moom weddi daf ca fees weddi ci la bokk weddi mooy jiitu balaa gëm di am da ngay weddi lépp door a gëm li yàlla wax mooy laa ilaha amul lenn lu ñuy jaamu nga doon wax ne illallah képp koo xam ne nii weddiw la doo gëm da ngay gëm ne li fi nekk lépp ay caaxaan la nga door a gëm ne genn dëgg moo am loolu yàlla wax ci alquran ne fa man yakfur bi taaxuuti wa yumin billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa da ngay weddi lépp lu nit ñi caaxaan nit ñi nekk nga door a gëm benn dëgg bi muy dëgg ak yàlla gi yàlla kooku mooy ki jàpp ci buum gu dëgër gi waaye yow bu ñu waxee nga lépp baax na ah déedéet murit baax na tijaan baax na ebaadu baax na markas baax na sunna baax na lépp lu ñuy wax da nga ne baax na ah déedéet loolu du dëgg benn lenn dong mooy li baax mooy lislaam benn yoon dong moo fa jëm mooy alquran ak sunna kenn dong mooy roy waay mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keneen ku la nit war ku dul Muhammad lim la woon du dëgg yoon bu la nit jaarale bu dul jàng alquran ak sunna fi mu la jaarale du yoon bi bépp yoon wala tariqa wala mbootaay bu la nit dugal bu dul lislaam dugalagul la ci yoon bi dugalagul la ci yoon bi foofu dong mooy yoonu mbaax feneen fu dul foofu na baaxul li fi nekk yëpp lépp baaxul de lépp nekkul lu baax loolu xel sax mënu koy nangu léegi boo waxee ñee ne mag ñi fi nekkoon ñoom ñëpp ci yàlla lañ jëm te kii jaar nii kii jaar nii kii jaar nii kii jaar na ñu ne ñëpp ci yàlla lañ jëm mel ni yàlla moom kii foo dem rek mi ngi fa noonu déedéet yàlla melul noonu am na sax ñoo xam ne passé nañ foofu boo waxee ñu ne waa diine yi kii yëpp a baax ñii ngi ci chrétien ñii ngi ci yahudi ñii ngi ci islam ak ñëpp yàlla la ñuy jaamu loolu du dëgg loolu moom du dëgg moom ñëpp jaamuñ yàlla moom yàlla kay benn yoon lañ koy jaamoo mooy islam yàlla wax ci alquran inna diina indallahi islam diine ji yàlla nangu ne mooy diine mooy islam yàlla wax ci benn aaya ne wa man yabta gayri islaami diina falan yuqbala minhu keneen ku ut beneen diine bu dul islam aw ma ci soxla man yàlla loolu wax ju leer la di léegi nag ñu foon li fi nekk yëpp baax na kon loolu mooy tawfiq ak yàlla maanaam fa man yasha waffaqahu bi fadli yàlla ku ma neex ma jàppale la nga baax mooy mu jox la moyen yooyu ku ma neexut ma bàyyi la nga sànk wala ma bàyyi la ak sa bopp loolu mooy yàlla du la dimbale ngay jëfandikoo sam xel du la xiir ngay sàkku xam-xamul islam dafa lay bàyyi ak sa bopp daf foo jëm yaa xam ak diplôme yoo mën a am ak koo mën di doon yaa xam di jéem ci yow dara yàlla fa minhum shaqiyu wa saidu muallif ko mi ne fa minhum shaqiyu wa saidu wa za muqarrabun wa za taridu nee na am na ci nit ñi ginne yi a shaqiyu ku na ma texee di mooy ku yàlla bàyyi ak boppam wa saidu ak ku na ma texe mooy ku yàlla jàppale dimbale ko ci ñetti yooyu noonu mi ne wa za kii nga xam ne moom la yàlla jàppale ori muqarrabun mooy kuñ jegeñal yàlla jegeñal ko nit yàlla yi ñu baax ni wa za këri nga xam ne moom la yàlla bàyyi ak boppam taridu mooy kiñ dàq ci yërmande yàlla kooku yàlla du ko jàppale ci dara mi ne loolu yëpp nag li xikmatin baaligatin qadaha yastawjibu alhamdu ala iqtidaha mi ne yàlla kim jàppale pour nga baax am na xikma bi tax yàlla jàppale ko ki yàlla bàyyi boppam itam mu bon
am na xikma bi tax yàlla bàyyi ko boppam te benn bu ci nekk ci ñaar yooyu dañ cee war a gërëm yàlla waaw ndax yàlla moom maanaam xam-xamam dafa jiitu maanaam ne jëfam yàlla duy jëf ci maanaam ne nii rek waaye day jëf-jëf joo xam ne day tegu ci xam-xam ak xikma li mu def lu nekk xam ne lu tax mu def ko te xam ne ni mu koy defee yàlla xam ne ki nga xam ne ni ku ko dimbale mu baax yàlla xam ne ki nga xam ne itam ku ko bàyyi ak boppam mu bàyyi ku ko dimbale du baax mu bàyyi ko ak boppam te itam moom xam ne lu tax mu di ko def ndax yàlla yow di sansam ci hadis bu nekk say imam muslim mi ngi wax ne yàlla ba mu bindee arwaaxu ba ni aadama yëpp dafa tibb ci loxoom ne ñii dina aljana lañ jëm ak luñ mën a tee def faale ba aljana lañ jëm ñii daa aljana lañ del tibbaa ci loxoom ne ñi safara lañ jëm ak fuñ mën a jaar ku leen mën a jàppale safara lañ jëm nee nag loolu yàlla moo ko xam léegi nag yàlla moo xam ne ñi nga xam ne ñooy dem aljana ku leen dimbale ñi dem aljana ñooñu la yàlla defal tawfeex yàlla nañu yàlla boole ci ñooñu yàlla xam ne ñi dem ñi nga xam ne moom kenn mënta fexe ba ñu dem aljanna ñooñu la yàlla bàyyi ak seen bopp rek yàlla nañu yàlla musal ci ñooñu loolu moom xam-xam yàlla boo xam ne moom doomu aadama moom ki jotul foofu du mbindeef jotul foofu du nit di jinne du malaayka amul kenn ko yegg foofu moom kan la yàlla yéenee ak mbaax kan la yàlla yéenee ak mbon loolu moom yàlla moo ko xam ñun daal li ñu war daal mooy li ñu yàlla sant ñu def ko lu ñu tere ñu bàyyi ko waaw léegi nag mbir yëpp ñu bàyyi ko ci loxoom waaw moom moo xam moom fan lay mujj ak mbiri hadis ibnu Mas'ud boobu nekk say musa yéen a ngi koy jàng nee na am nañu yàlla bind ñii niti aljanna dañ dem ba dee dese leen ñu door a tuub dugg ci lislaam def lu baax am nañu yàlla bind ñi waa safara dañ dem ba dee dese leen ñu door a ki jàddu yoon bi dem ci safara loolu moom kenn xamul ku dul yàlla waaye nag yàlla moom am na lu mu wax ak ñun nañ yem fam ñu yemloo xam li mu bëgg ci lu baax ñu cee jéem lu mu bañ ci lu bon ñu koy moytu da ci des ñu bàyyi ko ak moom moo tamit li xikmatin baaligatin xadaha mais li yàlla xikma bu mat ci la ko yàlla defee jàppale ñi baax seetaan ñi mu seetaan ñi bon am na jubluwaay bu am solo ba tax yàlla def loolu noonu nee na yastawjibul hamdu ala iqtidaha ñu ne yàlla ku ñu war a sant la ci ñaari yëpp ñi mu jàppale ñi baax nañ ko sant ñi mu seetaan ñi bon nañ ko gërëm ñëpp dañ ko war a sant gërëm ne wa huwa alladi yara boobu benn melokaan la ci yàlla mooy almashiatu moo na wax noonu melokaan bi ci topp mooy wa huwa alladi yara dabiba zarri fi sulumaati fawqa summi saxri dafa bokk ci melokaan yàlla yi gis yàlla day gis xam nga romboon nañ ci melokaan bu njëkkoon romb ci melokaan ne yàlla mu nga ca kaw a kaw yàlla moo gën a kawe lu dul moom ànd ak loolu sànqalañ buy dox ci kaw suuf nii ci lëndëm goo xam ne lëndëmu oxsat la ci diggu guddi maanaam sànqalañ buy dox ci kaw mountain bi yàlla nga koy gis xam nga gis ak yàlla lëndëm du ko affect tuutim du ko affect yàlla xamul lu rëy ak lu tuuti xamul leer ak lëndëm ñun ñoo ko soxla pour gis ñun ñoo soxla lu ñu leeral pour ñu mën a gis ñun ñoo xam lu rëy ak lu tuuti pour ñu mën ko waaye yàlla moom dara rëy ci moom dara tuuti ci moom du leer du lëndëm ak gisam ma amul lu sori amul lu jege ñun suñu bët lu mën a gis lu jege la mën a gis waaye mënta gis lu sori suñ bët itam leer ci la mën a gis waaye mënta gis ci lëndëm suñu bët itam lu rëy la mën a gis waaye mënta gis lu tuuti am na mbindeef yu bëri yu nekk fii ay microbe yoo xam ne ñu mën nañu koy gis waaye yooyu moom mënta affect yàlla mi ne yàlla fa mu nekk ca kaw arasam nga mi ngi gis maam sànqalañ wala melentaan wala li gën a tuuti ci mbindeef fi yàlla yi di dox ci kaw doj bu ñuul kukk ànd ak lëndëm ci digg lëndëm ak oxsat mi ne yàllaa ngay gis loolu su fekkee yàllaa ngay gis loolu kon lu rëy wala ci leer wala ci bëccëg kenn waxaalewul loolu moo tax woo wala si yaraa dabiba zarri yàllaa ngay gis maam dox bi nga xam ne nii sànqalañ ñu ngi koy dox fi zulumaati ci lëndëm yi lëndëm ak guddi lëndëm ak oxsat ak lëndëm ak mountain bu ñuul bi ñetti lëndëm yooyu yëpp boo ko dajalee mooy fi zulumaati fawqa summi saxri ci kaw xeer yu ñuul yi a sànqalañ biy dox ci xeer wu ñuul ci guddi ci lëndëm ak oxsat ne ne yàllaa nga gis fa tànkee marqué ca kaw xeer ba yàllaa nga koy gis kon la feeñ lañuy def ci bëccëg wala yooyu kenn waxaale wu ko lim ci nam rek bokk na ci melokaanu yàlla yi gis goo xam ne nii turu gis dong moo boole ak gis ak mbindeef turu gis dong moo leen boole waaye nu jëmm ja uuteeg jëmmi mbindeef noonu la melokaan boobu uuteeg melokaanu mbindeef yéen bokk na ci melokaanu yàlla yi wa saamiun lil jahri wal ixfaati bi sam'ihi alwaasihi lil aswaati ne ne yàlla day dégg de dégg goo xam ne xamul li nit ki day yeelu woolu mooy biral li nga wax ci kaw ak li nga wax ci suuf yëpp mooy yem fa yàlla lépp lay dégg xamul tam wax ju sori ak wax ju jege lépp la yàlla lay dégg bi sami ci déggam alwaasin ga yaatu gi lil aswaat yi dégg goo xam ne dafa peeg lépp luy voice ci mbindeef yi dégg yàlla daf koo peeg te xàmme ne bu ci nekk xàmme ne nit ñi luñ bëri xàmme ne kenn ko li nga wax ak lu tax nga di ko wax lu jinni wax lu malaayka yi wax lu rabbi wax lépp lu mbottu mee sab lu picc mee ŋaax lu mbaam mee ŋaax lu fas bi nag yëpp yàlla xam na loolu ifin ngelaw yi sax yàlla xam na la ñuy wax
yàlla wax ci alquran ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum yàlla sa mbindeef yëpp ak may sàbbal di ma jaamu waaye yéen nit ñi mën naa xam la ñuy wax yéen nit ñi mën naa xam la ñuy wax yàlla wax ci alquran ne yusabbihu lillahi maa fi samawati wa maa fi l ardi ci benn aaya bi ne sabbaha lillahi maa fi samawati wa maa fi l ardi li ci asamaan ak suuf yëpp ci garab yi nit ñi jinni malaaka yi xoron nag yëpp a ngi sàbbal yàlla waaye ñun mënuñoo xam la ñuy wax waaye yàlla moom xam na lépp mi ne ci déggam gu yaatu ga nag boo jàngee alquran ak sunna ba mu jeex yàlla fu muy waxee melokaan day wax ne day dégg waaye yàlla mas ta wax ne nag ne bët lay dégg nopp lay déggee déedéet yàlla waxut fenn am na nopp yéen sant waxut fenn yàlla am na nopp daf ne day dégg rek yàlla de wax na ne moom am na bët wax na ne am na bët wax na ne day wax waaye waxut ne gémmiñ lay waxee yàlla wax na ne day wax waaye waxut ne làmmiñ lay waxee yàlla wax na ne day dégg waaye waxut ne nopp lay dégg yàlla daal li mu wax mooy day gis te am na bët xam nga li may bëgg foofu noonu ñi bañ te nirale yàlla ak ñun yàlla moom ne laysa kamislihi shay yàlla boo waxee dara nañ jëm fa mu wax rek day dégg waaye waxut ne nopp lay déggee day wax waxut ne gémmiñ lay waxee wala làmmiñ waaye bët moom yàlla daf ne mooy wax gaal ak yontu yàlla Nuux ga yàlla daf ne tajri bi ayunina gaal gi mi ngi dox ci sama kanami bët man yàlla kon boobu war nañu ne am na bët ci benn aaya bi yàlla daf ne aynaa ni ñaari bët benn aaya bi yàlla ne bët yàlla wax na ne benn aaya bi ne benn bët benn aaya bi ne ñaari bët benn aaya bi ne ay bët yu bëri yàlla xam bët yow nuñu mel ñun daal li ñu xam daal li mu wax la ñu wax loolu lu yàlla wax daal ñu netti loolu rek lañ ci xam waaye naka la mel moom moo ko xam luñ mënta xam jëmm ji mënuñoo xam ay melokaanam déedéet loolu moom mënuñ koy xam yàlla aaya bi wax na benn bët aaya bi la mi ne ñaari bët aaya bi la mi ne bët yu bëri naka la bët yi mel moom moo ko xam ñun daal li ñu xam mooy li yàlla wax ñu netti loolu rek yem ci kon bokk na ci melokaani yàlla yi dégg wax na waxul nopp lay déggee bokk na ci melokaani yàlla yooyu wa ilmu bi ma bada wa ma xafi ahaata ilman bil jaliyi wal xafi xam-xamu yàlla nee na bi ma badaa ci li feeñ wa ma xafi ak lu nëbb yàlla peeg na lépp ahaata ilman bil jaliyi wal xafi yàlla peeg na xam-xam ci lu rëy ak lu tuuti ci lu feeñ ak lu nëbb te moom nee na nag moom wala yuxiituuna bi shay'in min ilmi kenn mënta peeg xam-xamam te moom peeg na xam-xamu ñëpp loolu melokaan na ci yàlla xam-xam boo xam ne nii yàlla fàggoowut ko ci njàng te amul dara lum xamut te itam ak réer wala fàtte wala ñàkkaa xam du ko mas di gaar loolu mooy melokaanu yàlla yi ci xam-xam xam-xam boo xam ne jàngut ko xam-xam boo xam ne fàtte wala ñàkkaa xam du ko mas di gaar du ko buy képp koo xam ne da nga fàggu sa xam-xam nit lan lay fàggoo xam-xam ba doomu aadama lan lay jàngee bët ak nopp ak xel bis bu yooyu commencé màgg rek xam-xam bi commencé dem ndax yooyu ñooy téye xam-xam bi bis bu ñu commencé màgg rek xam-xam bi commencé dem bis bu dee ba bët gisam neexatul nopp déggam neexatul xel commencé jaxaw rek xam-xam bi commencé dem moo tax ñu gën a bëri boo sàggee duñ deyaale seen xam-xam boobu noonu yàlla nag xam-xam bi dafa ko fàgguwut ba xam-xam bay dem déedéet dafa ko fàgguwut moo tax waaye moo xam-xam yàlla bi maa ba daa ci li feeñ baa xafee ak lu nëbb lépp ñoo ci yem moo tax toujours boo xoolee alxuraan yàlla muy waxee alimul xaybi wa shahada daanaka xaybiyaati lay jiital dara ñëw ci mushahadaati li nëbb lay jiital dara ñëw ci li feeñ mi ne ahaata ilman bil xafiyi wal jëli yàlla dafa peeg xam-xam boo xam ne nii li feeñ ak ci lu nëbb wa huwa al ganiyu bi zaatihi subhanahu loolu kon xam-xam melokaan la ci yàlla boo xam ne turu xam-xam dong moo ko boole xam-xam mi deefi bokk na ci beneen melokaan yàlla bi li ñuy tuddee al ghina moo tax ñii boo wax ne yàlla wax ci alquran ya ayuha nnaasu antumul fuqaraau ila allah wallahu ganiyun hamid wallahu ganiyun anil alamin ci benn aaya bi yàlla na yéen ma soxla waaye man soxlawu ma kenn ci dara amul benn doom aadama boo xam ne nii amul loo soxlaal sa borom amul ndax li ñuy tuddee sax dund yàlla moo la koy soblaay pour nga mën a dund naka noonu amul benn doomu aadama boo xam ne nii soxlaw loo jëm ci sa moroomu doomu aadama déedéet amul kenn koo xam ne mën nga demal sa bopp amul kenn ku ci nekk dafa am loo soxlaal sa morom yàlla nag soxlaalu kenn dara du nit di jinne du malaayik ndax moom nekkoon na di yàlla du ko mat sëkk te kenn ci mbindeef yi amagul moo tax bokk na ci turu yàlla yi as-samad allahu samad samad mooy koo xam ne nii mag ñi dañ ko daan firee maam xeej xam ngeen nuy xeej benn gàncax lay doo xam day mel ni benn football comme xaal ni muy mel ne xaal noonu lay xeej di mel loo xam ne dafa ne kakk ni ne dëpp
amul dara lu mën a dugg ci biiram mooy ne yàlla ni mel nii soxlawul dara lu koy support wala lu koy jàppale wala lu koy loolu mooy samat mooy koo xam ne nii soxlawul kenn dara am na différence nag xëy yow moom samat waaw doo samat moom xaw ma sax niñ ko mag ñi niñ ko daan firee ci waxe olof mooy ku ñëpp jublu te moom jubluwul ci kenn amul kenn ko mën a doylu wëlis yàlla te yàlla moo mën a doylu wëlis ñëpp ndax nekkoon na di yàlla te kenn nekkut te nit ñëpp dañ dem ba jeex mbindeef fi yëpp dee ba jeex mu des fi nekk yàlla moom la wax ne kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram kooku mooy as-samad mooy koo xam ne soxlawul ci kenn dara maanaam wa huwa al-ghani yàlla ko doy la bi zaatihi ci jëmmam ji subhaanahu tudd naa ak seen jàlla maa gën a sanaa oo ak tagam taala koy na sha'nuhu mbiram yàlla dafa doylu ci jëmmam ku dul yàlla la nga soxla ko la jàppale pour nga dund waaye yàlla mu soxlawul kenn ndax nekkoon na di yàlla te kenn nekk gut fi te ñëpp dañ fi jóge ko mu des fi di nekk yàlla kon kooku mooy as-samad mooy al-ghaniyu yaa mi ne wa kullu shay'in rizquhu alayhi lépp lu dul yàlla yàlla moo yore ab dundam loolu yàlla wax ci alxuraan wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha amul lenn luy dund ci kaw suuf lu ne yàlla moo warlu ab dundam yàlla moo warlu sa warsak foo mën a jaar li nga war a am ci àddina balaa ngay dee di nga ko am wa ma min dabbatin fil ardi illa ala rizquha loolu wax ne kullu shay'in lépp lu mën a doon rizquhu warsagu alayhi war na yàlla wa kulluna muftaqirun ilayhi ñun ñëpp ñoo soxlaal yàlla te yàlla soxlaalu kenn dara bokk na ci melokaani yàlla yi foofu noonu foofu mooy alganiyu yàlla dafa doylu walis lépp te ñëpp te kenn doylu wut walis yàlla daanaka mu àllif yi daf di leen joxe exemple ci melokaani yàlla yi bi mu ci mujjee nii am na ñaar yi des ñetti melokaan yi des yoo xam ne moom la mujjee ci melokaani bokk na ci melokaani yàlla yi nga xam ne mu àllif yi tudd na ko muy melokaanu wax yàlla day wax waxoon nañ ne léegi ne yàlla day wax waaye waxoon na ne gémmiñ day wax wala làmmiñ day wax dafa daal day wax muallif bi nag ni muy yaatalee ci wax ci melokaanu wax yaatalee ko ci benn wax ndax melokaan yàlla li muy bëri bëri benn moo si yegg ci sunu loxo muy wax yàlla de alquran leneen lu dul alquran leneen lu dul melokaanu wax yegg ci sunu loxo moo tax ni mu yaatalee ci melokaan boobu yaatalee ko ci des mi ne yàlla kallama Muusa abdahu taklima yàlla wax ne jaamam ba di Muusa wax ju leer walam yazal bi xalqihi alima te yàlla dañu mukk da xam mbindeefam ak la ñu làmboo lépp ci li feeñ ak ci lu nëbb loolu daf ko mottale bay waaye melokaanu ilmi romb nañ ko ca gannaaw waaye yàlla li mu bëgg a wax yàlla bokk na ci melokaan day wax te ku ko neex mu wax ak yow ci na mu bëgg a wax ak yow yàlla wax na ak nit ñu bëree bëri ñi yónante ak ñi nekkul yónante yàlla wax na ak Maryam wax na ak yaayu Muusa yàlla wax na ak sànq lañu wa aw xëy na yàlla ba aw xaar ba ki ila naxli yàlla wax na ak yëmb yàlla wax na ak garab yi yàlla wax na ak asamaan ak suuf yàlla wax na ak yonent yi wax na ak ñu dul yonent yàlla wax na ak ñu bëri bëri ci mi defa moo xam nag na muy waxee ak ñoom waaye ku mu bëgg a waxaat yow dana wax ak yow kenn nam ko soobee ba mu ko soobee moo wax ak Moussa wax na ak Moussa la bëgg a wax ak moom am na ñuy wax ne yàlla subhanahu wa taala ñett la ma sa waxaat ci yonent yi direct yoo xam ne benn intermédiaire doxul seen diggante mooy Adama Moussa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ku dul kooku yàlla buy wax day jaar la yonent ci diggante bi waaye am na ci mbindeef yàlla yoo xam ne yàlla ne wax na ak ñoom naka la waxee ak ñoom ne moo xam ba may wax ak yaay yonent yàlla Moussa bu la neexee nga nàmpal sa doom ji bu la neexee nga sànni ko ci géej gi lu ci mën a xew daal danaa la ko delloo si tëpp ma la koy delloo si ab yonent lay doon man loolu wax na ko yàlla wax na ak Mariam wax na ak Zakaria wax na ak Yahya wax na ak yaayi Mariam muy Hanata ñëpp yàlla wax na ak ñoom ci ay góor ak jigéen ci ay rab ci ay garab ci ay malak asamaan ak suuf yëpp yàlla wax na ak ñoom waaye Jibril yëpp yàlla xam nag naka lay waxee ak ñoom moom moo ko xam waaye daal li mu ñuy wax mooy wax na ak ñoom ba fii waxi Moussa dafa moo alifa tudd kallama Moussa abdoo takliman wax na ak Moussa wax ju leer yàlla wax ci alquran ne te yàlla dafa am ñaar yi ñu wax ne wax na ko Moussa yoo xam ne benn bokk da waxam benn bi mooy kalaam ci nit ni mu koy waxee mooy wax yo jàkkaarle borom may wax ngay dégg yàlla wax naa Moussa nida mooy woote ku la sëri nga di ko yóox naan ko hey waaw isnaada rabbahu bil waadil muqaddasi tuwa hal ataaka hadisu Moussa isnaadaahu rabba ba ko boromam ooyee nida bu doon ci waxee nit wala waxee mindeef mooy ku la sëri nga di ko yóoxu yàlla xam naka la waxee Moussa ci loolu wax na daal yàlla def naa moom nida def naa moom kalaam waaye moom moo xam naka la jëflante Moussa ci loolu mi ne kalaamuhu jalla anil ihsaai wal hasri waxe yàlla du luñ mën a takk ne nii la toll
déedéet nee na yàlla waxam ëpp nañu di ko takk ndax loo mënta takk jëmm ja mënoo takk ay melokaanam wan nafaadi wal fanaa i nee na wax yàlla te ëpp na muy jeex wax yàlla du luy jeex mi ne law saara aqlaaman jamiu shajari wal bahru tulqaa fihi sabhatu abhur wal xalqu taktubu bi kulli aanin fanat wa laysa al qawlu minhu faanin nee na liy garab ci àddina bi lépp bu nekkoon ay pen yi ñuy bindee géej ci àddina bi yëpp buñ ko dabaloon 7 times lépp nekk ink bu ñuy bindee muy daa ink bu ñuy bindee mbindee fi yëpp nit ak jinne ak malaayka xar yi ak bëy nag yeeg mbaam yi yëpp nekk de bind am ne géej yëpp danañ jeex pen yëpp danañ jeex nit ñëpp dañ dee ba jeex te wax yàlla ji du jeex nee na kenn mënu koy jeexal moom loolu la ci doylu yàlla wax ci alquran ne qul law kaana al bahru midaadan li kalimaatu rabbi la nafida al bahru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw jinaa bi mislihi madada yàlla ne donte dañee dabul géej gi dabul ko géej gi yëpp ci àdduna bi nekk ink bi ngeen di bindee dana jeex te wax yàlla ji du jeex moo ndax lu jëmm ji du jeex wax melokaana mënta jeexal yi déedéet mbindeef mënta jeexal yàlla te géej mbindeef la garab ak pen ci àdduna bi yëpp mbindeef lañ ñii bind ñëpp ay mbindeef lañ kon ñooñu mënuñoo jeexal melokaan yàlla déedéet te loolu xel mën na koy nangu de ndax mbindeef mënta jeexal loo xam ne du mbindeef melokaan yàlla du mbindeef alquran bii du mbindeef amul kenn ko mën a jeexal alquran déedéet dangay jàng ba li nga ci mën a xam nga xam ko rek waaye kenn mënu koy jeexal te alquran rek nekk ko ne mooy wax yàlla alquran lenn la ci wax yàlla yàlla daf ne innoo la quraanun karim fii kitaabin maknuun laa yamassuhu illa al-mutahharun alquran benn xaaj la buñ jëlee ci kitaabul maknuun mooy lawhu mahfuz kitaab maknuun boobu la yàlla wax ne laa yamassuhu illa al-mutahharun kenn mënu koy laal ku dul malaayka yi nit mënu koy laal jinne mënu koy laal yàlla bu naan laa yamassuhu illa al-mutahharuna loolu du alquran de alquran kay ñu ko fi laal te laabuñ di jeex julit ñaa ngi koy laal te laabuñ yéeféer yaa ngi koy laal chrétien juif a ngi koy laal yàlla waxut innoo la quraanun karim boobu noonu laa yamassuhu illa al-mutahharun loolu du alquran lawhu mahfuz la ci namm mais lawhu mahfuz kenn mënu koy laal ku dul malaayka yi nit mënu koy laal jinne mënu koy laal ndax jinne ak nit mënuñee laab malaayka doomu mooy ñi laab moo tax mi ne law saara aqlaaman jamiu shajari garab yi ci àdduna bi yëpp bu ñu nekkoon di pen wal bahru tulqaa fii sab'ati abhur géej ñu dabal ko 7 times wal xalqu taktubu bi kullihi nee na mbindeef yi yëpp da bind ci lu ñu sopp fanat lu mbindeef yooyu yëpp danañ jeex wa laysa al qawlu minhu faan te wax yàlla ji du jeex ndax mbindeef mante jeexal loolu mbindeef te wax yàlla du mbindeef loolu moom jàpp naa neex nay dégg mi ne wal qawlu fii kitaabihi al mufassal wal qawlu wax ji fii kitaabi ci téere bi yàlla bi al mufassali ba da buñ tàqalle te mooy alquran bi annahu naka ma alquran kalaamoo waxi yàlla la al munazzalu ba da bu ñu wàcc ala rasuli ci yonente bi al mustafa kada ku ñu tànn xayril wara gën ci mbindeef alquran laysa bi maxluuq nekkul mbindeef de wala bi muftara nekkul lu ñu fen itam du waxi fen de du mbindeef moo tax alquran du ma si jeex alquran dafa wàcc balaa àddina bi tukki dana yéegaa dellu waaye lépp lu dul alquran ci kaw suuf dana jeex waaye alquran moom du jeex ndax du mbindeef mi ne alquran yuhfazu bil qalbi dañ koy mokkal ci xol wa bil lisaani yutla dañ koy jàng ci làmmiñ kama yusma bil aadaani comme niñ koy déggee ci nopp kaza bil absaari ilay yunsar comme niñ koy xoolee ak bët wa bil ayaadi xattuhu yu satar ñu koy bind ak loxo waaye taxul muy mbindeef nag mi ne wa kullu zi xaqi maxluqatun xaqiqa maa xol bi ma xel muy ma xel mooy mokkal wala xol mooy mokkal lan mooy mokkal xol mooy mokkal xam naa daa xol moom mooy mémoire buy téye moom xol moom mooy mémoire buy téye xel nag moo koy soblaay moom la mooy téye moom xol mooy moo yàlla bal wa ayatu ba fii suduri alladina utul ilma la yàlla wax bal wa ayatun bayinat fii suduri alladina utul ilma moo tax yàlla wax yun sanso nag alam nashrah laka sadrak dama la ubbil sa dënn pour alquran xaj kon xol mooy hard drive bi nga xam ne fi lañ koy soo waaye nag xel moo koy jox moom bët mooy xool jox xel def ca lam cay def jox xol na ko téyel ma ko foofu noonu nopp mooy dégg jox xel def ca lam fay def jox maam xol ne ko téyel ma foofu noonu alquran nag li gën a bëri dafa jëfandikoo baatab xol muy afida fekk xel la ci nam li yàlla wax ci alquran ne
inna sama wal basara wal fuaada kullu ulaa kaana mas'uula fuaad foofu nag xel la ci namm moo tax ñëw na fay sóotu Araaf wala qad sara'naa li jahannama kasiiran mina al-jinni wal insi lahum quluubun laa yafqahuuna bihaa loolu xel la mais xuluub foofu noonu lim ci na mooy uquul xel la ci nam waaye nekkul xol ndax xol mënta xalaat laa yafqahuuna bihaa moo lay xamal ne xel la ci nam waaye nekkul na xol la ci nam moo tax baat yu jege wante yu alquran da jëfandikoo waaye léegi-léeg am na fu muy jëfandikoo bi namm ci bële am na fu muy jëfandikoo fi namm ci bële li mu alif wax fii yuhfazu bil qalbi alquran dañ koy mokkal ci xol mooy xel moo koy jàng moo ko study moo cee xalaat ba lépp pare mu dem stock ci hard drive boobu noonu di xol loolu moom xel moo koy def kon ci xel lañ koy ci xol lañ koy denc kon wa bil lisaani yutla làmmiñ moo koy jàng nopp moo koy dégg bët moo koy xool loxo moo koy bind nee na yii ma limal yépp muy xol bi làmmiñ bi nopp bi bët bi loxo yi koy bind ay mindéef lañ wa kullu si xaq maxluqatun xaqiqa doona kalaamil baari il xaqiqa nee na wax yàlla ji moom li muy def maanaam xel mooy jàng waaye la mooy jàng di muy def fu ne nii su ma ne bismillahi rahmaani rahim li sama làmmiñ bi da ko wax seen nopp yi da ko dégg loolu lu muy def waaye làmmiñ bi koy wax muy def la nopp bi koy dégg muy def fu ne su ma bindee fii bismillahi rahmaani rahim maanaam coog bu koy bind blackboard bu ñu ko bind loxo bu koy bind ink bu ñu koy bindee ay mindeef lañ waaye la ñuy bind moom lu muy def xaw ma nag ndax loolu nit mën na ko expliquer wala déet mi ne jallat sifaatu rabbina rahmaani ne melokaan yàlla ëpp na an wasfiha bil xalqi wal hadisaan ñi koy misaale ne mindeef la wala dafa sosu mi ne fa sawtu wal alhaanu nee na voice bi ngeen di dégg kii jàng di ko jàng bu dee bismillahi rahmaani voice boobu ngeen di dégg wala alhaanu ak njàngin boobu ngeen di dégg muy jàngee sawtul qaari loolu moom baatab mindeef la muy mindeef muy jàng laakinna mal matlu waaye la ñuy jàng nag moom xawlul baare wax yàlla moom waaw làmmiñ bi koy wax ink bu koy bind loxo buñ koy bindee nopp bu koy dégg lépp ay mindeef lañ waaye la ñuy bind moom du mindeef laakinna mal matlu waaye la ñuy jàng xawlul baare loolu wax yàlla la maa qaalahu li yàlla wax laa yaqulu tabdila loolu kenn mënu koy ceey yaa ne walan tajida li sunnatillahi tabdila sunna foofu noonu lim ci nam mooy doxali ni yàlla ni yàllay doxalee kenn mënu koy ceeñ mais ne maa qaaluhu li yàlla wax laa yaqbal nangu mu tabdila ak ceeñ kenn mënu koy ceeñ kàllaa déedéet wala asdaqu minhu qiila amul kenn ko gën a dëggu yàlla wax kon foofu la ci muallif rahmatullahi alayhim ci melokaan boobu wax naa ni mu ci yaatalee ko ci yeneen melokaan yi ci des ndax mooy li yegg ci sunu loxo ci melokaan yàlla yi yéen ci des yëpp daf see jaar bu gaaw waaye comme lii ñu ngi ci sunu loxo te yàlla wax na ko ne man maa leen ko wàccel inna anzalnaahu fii laylatin mubaraka maa leen wàccel alquran ci guddi gu ñu barkeel kon dafa wàcc ñëw nee nañ balaa àdduna yi jeex dana delluwaat fu mu bay koon mooy ci borom bi subhanahu wa taala kon ñu ngi yem fa benn jëmi jamaano di ñaan ci borom bi subhanahu def ñu déggatoo def ko ci yéen ñëpp li ci nekk sawaab yàlla ñu ko yàlla boole ñun ñëpp li ci nekk ñun te ñu ngi koy jéggalu yàlla dinañ ko jéggalu ma zalika ala bi allahumma salli ala muhammad wa sallim